boo amee yenn problème yi ak patriote yi sax parce que yaa teen ci moyen dem ba ci biir commencé di tirer ci ko Ousmane Sonko ñun nag ku tirer su suñu leader parti bu sax am looy hésité ñu ngi si sa kaw ak koo mën a doon. charisme yow Bougane bu la wanee ginnaaw nga defee ne kër brisé la jóge ah bi yow nit koo xam ne xamoo biir beeg taar yu la ci ëpp nga naan liw amut charisme. tey bu ñu amoon ay këru liggéeyukaay ay usines yoo xam ne dañ fay xëy mais du ma ni ñëpp duñ dem de mais ñu bari dañ toog. man ba ma nekkee si pouvoir léeg-léeg su ma toogoon dégg ay opposants di wax dama naan waa mais ñëw ñoom xamuñu lu xew xanaa li ñuy wax ni mënul ne. asalaamaaleykum maa ngi leen di ziar bu baax a baax Ousmane Tounkara bi doon conseil Macky Sall nee na Bassirou Diomaye Faye lay jéem a conseil li nga xam ne dafa ko woon ci jamono Macky Sall nee na ci jamono yi ci Bassirou Diomaye Faye la koy def nañ leen dem déglu ci vidéo bi ak Cheikh Bara Ndiaye ak Abdou Karim Gueye gaa ñu dem seetaani vidéo bi après ñëwaat léegi. xale yi dem tey ci mbëkk mi tey bu ñu amoon ay këru liggéeyukaay ay usines yoo xam ne dañ fay xëy ñu leen di fay lu daw seen biir. mais du ma ni ñëpp duñ dem de mais ñu bari dañ toog. man ba mu nekkee ci pouvoir cabinet président juróom-benni at léeg-léeg su ma toogoon dégg ay opposants di wax dama naan waa mais ñëw ñoom xamuñu lu xew xanaa li ñuy wax ni mënul ne tey ñu ngi ni toog nañ ko def dañu woote juróom-ñaari fan altine ba dimanche. suba ak ngoon sénégalais yi ñëw boroom xam-xam yi ñëw ñi ci am pexe ñëw ñi ci am man-man ñëw ñu toog ñu xool yi nga wax nii yëpp ñu teg ko ci taabal bi. sëñ Babacar Sy de loolu la wax ci gàmm gi. waa léegi loolu bu ñu ko deful lan la ñuy def parce que ñoom xamuñu suñu kilifa yi ñu am tey ñoom ñoo war a génn fi ñu ne bàyyi liñ jàpp woo sénégalais yëpp. ne leen mbir mi ngi nii ñun rek mënuñu ko ñun rek moomuñu ko kaay leen ani kan moo am xalaat ci lii parce que électrochoc bii ñu am nii ci mbëkk mi géej gi yàbbi suñu doom yi nii mbuur ñu jël leen nii gas suul mais ñun loolu suñu yeewul nekka dañoo war a léegi ñun ñëpp ñu kenn ku nekk jàpp ci pour mu dem mais waa léegi après lii leneen lan mooy mën a nekk signal pour ñun moo mën a nekk choc pour ñun lii bu ñu choqué wul tey da ngay xëy ñu ne la li grave mooy xale yi bàyyiwuñ ko. li ma gis nii man ak li ma gisee géew politique bi nii loolu xaajugul bay dañ fii nii. te on aura des sérieux problèmes pour gérer loolu. non am na yow feebar nga fi patriote yi taxawu la am nga fi problème patriote yi taxawu la. dégg ma si la déglu ma si. nga ne ci biir kaso gi patriote yi di la taxawu. waaw déglu. mais bu la tey Sénégal dafa am problème mu nit. déglu waaw feebar nga fi patriote yi taxawu la dëgg loolu dëgg. waaw da ngay déglu. mais il faut me laisser terminer. non mais non du ma d'accord loolu. Sénégal dafa am. non Karim n'est pas l'absolu. moom it day nit la dafay juum comme ñëpp. mais yow tey jii boo amee yenn problème yi ak patriote yi sax parce que yaa teen ci moyen dem ba ci biir commencé di tirer ci ko Ousmane Sonko ñun nag ku tirer su suñu leader parti bu sax am looy hésité ñu ngi si sa kaw ak koo mën a doon. yow yaa dem ba ci biir nga commencé génn ay tànk bukki mais ba nga feebaree patriote yi dañ laa taxaw ci biir kaso gi patriote yi dañ laa taxaw yow xam nga loolu bu baax. kan loolu non parce que patriote yi dañoo jàpp ne moom da doon xeexal réew mi. effectivement day xeexal réew mi. benn moment aussi il faut ku fi nekkoon di xeexal réew mi boo amee problème dañ taxaw. les problèmes de personne là vraiment. tardel na Sénégal on n'a plus besoin de ça. les gens sont libres ndax ay personnes ñooy diriger réew mi. les gens sont libres de choisir. ay personnes ñooy wut pour jël réew mi. mais c'est différent il faut yooyu vraiment ñu dépasser ko. man mënuma d'accord tey Karim position yi muy am parce que tey patriote yi dañ koo guddil bëccëg. non il faut arrêter ça. xal ko. il faut l'arrêter. moom moo dem ba ci biir nag Pastef moo fi ne mais Pastef duñ tooñ kenn billaahi wallaahi taala kuñ amal problème rek xamal la yaa dem ba ci biir nga cenc maayen wala nga dem ba ci biir yegg sa succès wala nga commencé cenc maayen boo cencee booy yi cenc boo dalee ci ko Ousmane Sonko koo mën a doon booy yi dal sa ko amul ay mais grand loolu moom moo fi amatul place. si bañ a am place amu fi place mais duñ leen bàyyi ngeen nekk dal suñu kaw kenn waxul nit ñi dal leen ci kaw duñu bàyyi kenn muy dal ci kaw suñu kaw kilifa ku dal ci kaw Ousmane Sonko midi 5 gaa yaa ngi sa kaw. dafa am lu ñu def loo xam ne politique nangu ko man Bougane sama nit la amoon naa ci moom sympathie de amoon na ci sama xol capital de sympathie bu mu amoon mais bi ma ko gisee premier mois yi. nguur gi vraiment man mënatuma ko supporter parce que loolu nit daf doon saaga ñun ñi ko wateel la ñu doon saaga barki démb lan la taxaw wax directement mu taxaw ne président bii fi nekk xuusmaa ñàpp la
loolu at 80 mën na ko ci. mais xuusmaa ñàpp sax moom dama ne la xam nga daal di waxaat ne du nit ku am charisme. waaw loolu da tey gënewul moom. ci mais président xam ne institution Bougane moo am charisme. yow Bougane bu la wanee ginnaaw nga defee ne kër brisé la jóge ah bi yow nit koo xam ne xamoo biir beeg taar yu la ci ëpp nga naan liw amut charisme ah di dëxër yi yow Bougane bu dee charisme bu Diomaye ko ëppale parce que yow mënoo xam ba xam castingu kër brisé la bàyyi ko xamut góor gu wang di wëër wëgëri ah léegi yow te Bougane seetlul Bougane buy def conférence de presse non xaaral rek conférence de presse bu Bougane conférence de presse bu Bougane xam nga lu muy def dérapé wu ma président de la république nga ne amul charisme te yow loo am yow kan moo am charisme ku wang mooy charisme Bougane day toog demal xoolal nag li ma lay wax man damaa am jot damay toog ne nii di ko déglu Bougane day woote conférence de presse ba ñëpp toog man finalement dama dul xam ba xam parti bi nopp sa bopp la tudd wala gëm sa bopp parce que yow da ngay topp naan bu Bougane nee Bougane xam na ko Bougane wax ñi tontu Bougane ñëwaat Bougane nga xam ne conférence de presse bi yëpp bu doon 30 minutes dina ci utiliser baatu Bougane 60 fois am la ca des akus néew fen daal di jóg dem. jaajëf gars yi ginnaaw bi ngeen seetaanee vidéo pare maa leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi tey nag Abdou Karim Gueye ak Tunkara ak ki nga xam ne mooy Cheikh Bara lañ leen indiloon tey déglu ngeen vidéo bu pare ci Ousmane Tunkara laay njëkkee quoi. Tunkara li nga xam ne mënul woon nekk seen jamono nan nga bëggee mu nekk jamono yi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nee nga liggéey nga ak Macky Sall 6 ans nekk ministre conseil Macky Sall yow lan nga doon conseil Macky Sall quoi yow nee nga jamono jooju noonu opposants yi dañuy taxaw di wax nga ni ñii xanaa yëguñu lu xew li ñuy wax nii mënul nekk instant bii nii yaa ngi jéem a conseil Bassirou Diomaye Faye pour li nga xam ne mënul woon nekk jamono jooju noonu mu nekk jamono jii nii yow dafa woon sa liggéey quoi bi ñu la falee ministre yow conseiller Macky Sall lu baax doo ko def léegi nga xaar bu Macky Sall dem nga ne da ngay ñëw quoi pour conseiller Bassirou Diomaye Faye ñun soxlawuñu say conseiller Ousmane Tunkara ndax yow doo nit ku baax doo conseiller lu baax quoi dégg naa nag nga naan ñi fi nekk nii mënuñu quoi dañoo war a organiser xaw ma benn ndaje woo ñëpp def ko 7 jours Tunkara yéen ñi fi nekk 12 ans lan ngeen fi def quoi lu baax yéen est-ce que mos ngeen woote ndaje yéen wala yéen est-ce que mos ngeen waxtaan ak askan wi lu jëm ci développement wu réew mi yéen est-ce que mos ngeen ko def lan moo tax nag nga xaar ba tey nga ne loolu noonu dañ koy jéem a conseil Bassirou Diomaye Faye Tunkara est-ce que yow xam nga sa bopp quoi nga ne ñoom Bassirou mënuñu yow yaa ngi nekkoon ministre conseil li nga nangul woon nga bëgg ko nangu fii nii pour lan nga teg ko fan Tunkara yow nee nga Bassirou Diomaye Faye dafa war a ubbi ay usines yoo xam ne dañ fay yóbbu jeunes yi quoi pour ñu liggéey Tunkara ñaata at nga def ci réew mi est-ce que mos nga conseil loolu Macky Sall nee nga Bassirou Diomaye Faye bu defee loolu noonu jeunes yi dinañ fi toog quoi pour liggéey Tunkara yéen ñaata at ngeen fi def est-ce que tax na jeunes yi am liggéey pour toog fi liggéey wala yow loolu noonu dañ ko fàtte woon quoi wala nguur gi moo taxoon loolu sa xel defu si non Tunkara man dama jàpp ne Tunkara mii du Tunkara bi ma xamoon bu njëkk quoi non du moom dañ leen a jaalu quoi wala mu nekk seexam Bassirou Diomaye Faye dafa war a wutal jeunes yi liggéey jeunes yi fi nekk depuis 2012 ba léegi nii ba yéen seen gouvernement jeex ngeen daanu léegi nag nga taxaw ne nañ wutal jeunes yi liggéey est-ce que yaa ngi ko doon conseil Macky Sall bi mu fi nekkee Tunkara nit day am jom quoi am fulla ci boppam nit day am jom quoi yow Tunkara jom amoo ko yow lan nga doon conseil Macky Sall bi mu fi nekkee est-ce que mos nga ko conseil loolu noonu mu wutal ñu liggéey mu wutal jeunes yi liggéey nekkul woon sax sa xel yow ni affaire yi di duggee sa poche rek nga doon contrôler mais pas jeunes yi quoi tey nga am sañ-sañu taxaw naan da ngay kaas ak jeunes yi quoi Tunkara baax na nañ dem ci Abdou Karim Gueye nag dafa nekk koo xam ne man moom du ma ko critiquer quoi man personnellement ndax xam naa ne Abdou Karim nii la mel moom boo ko tegaloon àjjana nii nee ko da ngay dox ndànk dugg àjjana tegal ko safara ne le ne ko da ngay daw booy bëgg a dee doog a dugg safara moom safara la jëm Abdou Karim Gueye moom noonu la mel quoi moom buggul lu yomb buggul lu neex moom nañ metti rek moo tax prison day jaabante prison ak këram Abdou Karim Gueye ñaata yoon la ko Macky Sall jàpp ñaata yoon jamono yu Bassirou Diomaye Faye bii nii ñaata yoon lañ ko fi jàpp xaw ma ñaar yoon xaw ma benn yoon te xam naa dina ñaar ndax kii moom noonu la bindoo quoi
moom rëbës këram noonu rek moom nii la mel quoi moom nii la mel waaw da ngay gis jamono Macky Sall rek Ousmane Sonko la doon jàppale bu ñii naan kii Pastef la bokk quoi fu mu taxaw xeex xuloo affaire yooyu yuuxu ñëpp jàpp ne kii Pastef la bokk léegi Pastef ñëw na ci pouvoir bi nee na noonu d'accord ak Pastef quoi day dem feneen xaw ma day samp boppam nee na moom candidat la ci élection législative yi man Abdou Karim Gueye ku comprendre rek nga wax ma quoi man moom comprendre ma ko moom xaw ma lan la bëgg ci boppam moom xaw ma ko Abdou Karim Gueye amul lenn loo xam ne bëgg na quoi boo leen ko foloon ba yóbbu ko boo leen ko voteloon ba yóbbu ko assemblée nationale tamit ñeme na xëy benn jour rek génne nee na nekkatul député ñeme na ko am na fi tam yóbbu ko assemblée ñeme na xëy rek ne nekkatuma député démissionné na day dem xeexi quoi moom xeex moo ko gën a lu mënti am ci àdduna Abdou Karim Gueye noonu la mel pour ngeen comprendre quoi man patriote ci moom gisaguma koo xam day taxaw di xas Abdou Karim ndax gars yi comprendre nañ ko quoi comprendre nañ ko bu baax a baax dañuy ñëw ci Cheikh Bara Ndiaye Cheikh Bara nag non Cheikh Bara moo baax ci Bougane Gueye gis nga Bougane buy nekk di bandilu ëffal leen ko Cheikh Bara Ndiaye léegi mu réglé ko ci 2 minutes moom làmmiñ bi ñaaw na mën naa wax am na fit te am na xam-xam tamit te day gëstu mën na xam loo xam ne xam na ko si yow doo xam sax fan la ko xamee si yow Cheikh Bara Ndiaye noonu la mel quoi noonu la fa demee. nee na Bougane Gueye di niroo koo xam ne dafa jógee cœur brisé nag ñi ko yaakaar naa ñëpp xam nañ série boobu noonu quoi waaw dama koy dégg nii rek mais dama ko seetaan noonu la fa dem man du ma seetaan katu série quoi oui man ay film laay seetaan noonu la fa demee film rayante yi dóorante yi goon yi yéen a ma gën a xam. Cheikh Bara Ndiaye nag kontaan naa si moom trop Bougane dafa rëy làmmiñ dang làmmiñ te ñu muy waxal kenn ci ñoom du ko toon amuñu sax jotam waaw nañ leen di ëffal rek ak Ngagne Demba Touré Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xam ne ñoom biir Pastef ku nekk xam na ne wax moom tëlewuñ ko Ngagne Demba Touré moom yow xam nga ne tëlewul wax Cheikh Bara Ndiaye xam nga ne tëlewul wax noonu la demee ñeneen ñi moom xam naa mën nañ bañ ay ñoom El Malick yooyu noonu tànguñu mais dañuy wax lu leer mais tànguñu quoi duñ wax bu ñaaw mais Cheikh Bara Ndiaye non ak Saa Wolof non ak Ngagne Demba Touré ñooñu moom duñ la may dara plateau buñ bokk ak yow yaay daw mais ñoom moom li ñuy wax dañ koy teg fu leer noonu la demee gars yi bëggee naa leen bu baax a baax maa ngi leen di ñaan ngeen di abonné di like vidéo bi mbaxane bi moom tey daf maa réer quoi gisuma ko mais beneen vidéo naa ko sol xam bopp baa ngi ñaaw nii sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf